tey jii nag ñoo ñëwoon àndoon ak yéen fii ci daara Touba Mboul ñenn ñi nga xam ci ni mooy jëwriñu daara Sabilul Huda ñu amal benn waxtaan woo xam ni dañ koy soññ waa daara Sabilul Huda bépp ak képp koo xam ne nii rek gis nga daara Sabilul Huda muy loo xam ne nii lu la neex la pour boo dégloo waxtaan bi mën cee jëriñ daara yi nag ñii ñoo ko bokkoon ak seen ñoo ko bokk ak seen moroom yi dong léegi ñoom ñu jóg ñun gëtt leen soññ boo xam ni gaa yi dana gën a bàyyi wartal daayira bu baax a baax a baax a baax a baax a baax léegi ñu bàyyi leen ngir ñu nuyoo bismillah Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. di nuyu mboolem képp ñuy dégg ñu dégg baana gën a jox suñu jiitu mu nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel ci àdduna bi tey ñu jox suñu maam Cheikh Mbacke mu nuyoo moom it dafa jaaroon ci daara ji ba wàcc waaye tey dafay ñëw ñu seet tey fekk wàllu jotaay bi moo tax ñu boole ko ci bismillahi rahmaani rahiim salaatu wa salaamu ala rasulillah sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ridwan wa tamkin maa ngi ziar bokk ñi ko taal ba yëpp yoo xam ne ñu si daal nga xam ne daal jaar bi yëpp maa ngi ziar ci ñoom baax baax yëpp leen jox seen wàcce waaw gannaaw nuyoo yi fi jaar yëpp ñu bëgg a njëkk ci nga xam si mooy sëñ Mouhamed dañoo bëgg rek nga leeral daayira Sabilul Huda bi maanaam daayira bi fa nga tàmbalee ak ba fi mu toll nii fi mu nekk nii daal dañoo bëggoon ñu xam ko ndax dañ cee xaw a am ak lënt lu bëri bëri am nañ ci bëri ba jàpp nañ ci. waaw comme ni nga ko waxee di nuyu ñëpp mboolem daayira Sabilul Huda membre Sabilul Huda rek Sabilul Huda nag yaatu na lool ñu ngi ko tuddee woon Serigne Bassirou bi moo ñu ko tuddee woon ak fam tàmbalee mboolem waa daara ji ci magi daara ji jamono yooyu yaakaar naa ñu ngi toll 2007 2008 ña fi nekkoon magi daara ji xëy na dañu woon ñun sax suñu mag lañu woon daan ñu nekk suñu kilifa di jàng jamono yooyu ñu toogoon ba xam ne kat sëriñ bi ñu bàyyi Tuuba ak Mbàkke ñëw fii taxawal bi daara ngir jàng ak jàngale ak yare di ko def ci xale yi ngir jubbanti leen moo taxoon mu ñëw fii làqu ndax béréb làqukaay la ndax suñu am yi radiyallaahu anhu moo fi nekkoon bi mu fi jógee suñu bés bi la ñëw wutu ko indi fi ak njabootam njaboot gi nag ñu fi ànd kaan moom liggéey moom wala njabootam si yi bi jëpp ñu fi indi woon ngir ñu làqu tax ngir xam lu xam leen ñu xam ne fii bérébu làqukaay la te diggante bi mu leen fi làq gis nañ fi njariñ ñu rëy ak lu mu gàtt moo tax kat mag ñooñu fi nekkoon xalaatoo ne sëriñ bi si delloo ko njukkal jot na sëkk ndax fi mu leen indi ci barab boobu jamono jooju ba mu tolloon xam ne ku ñu indi fii ngir làq la ngir xam le ak yar ba ci jikko jëf ak di la tërbiye ci la tàgg ci liggéey kooku umu fayam moo tax mag ñi fi nekkoon xalaat na kon faaw ñu delloo ko njukkal googu ñu ko doon delloo nag ñu xalaatu mooy ak cant xam naa ne mag ñi dañoo toog bu mu yàgg ñu suñu bés ko faaw ñu delloo ko njukkal nan lañ koy xalaat comme ni ñu ko toogee mu ne nañ ko delloo dañ koy sant ñu def ak cant di ko soxal di ko sant bu baax léegi nag ñu xalaatee bu ñu ko tàmbalee 2008 yaakaar naa ne métti woon na lool mag ña ko tàmbaloon métti woon na ñoom ci lool ndax xam naa ne cant gën njëkk a def tombeek nawet mu xaw a métti ñoom lool baas yi naaw taw bi ñu xaw a sonal
nga xam ne booba jële woon na fi ab bor xaw a takk boo xam ne lañ dajale woon su néew bor ba ñuy dóor dax fexe ba fay ko suñu borom dimbale ñu def leen tawfiix ba déwén sa ñëwaatee tamit doublé waat nañ dañu amoon su néew moo tax liggéey suñu tool moom tànk ginnaaw la am tamit comme ba tey ji fi mu toll nii ñu ngi toll ci 2022 yaakaar naa ne biñ ko tàmbalee 2008 biñ demee ba 2014 bi cant gi mujj def 2014 le 9 février dañ defoon cant ga xam naa boobu day métti woon na lool bi mu jël ci waatee ñu ne nañ bañ waaye laaj suñu bés bi ab bis ne ko suñu bikat bis bi jub si nañu tax jàppalal ñu bis sëriñ Basiiru dane bis boobu kat su ma sañoon ngeen ma doon defal su ma sañoon ngeen yóbbu ko ci bis sunna yi boobu lañ ko tàmbalee def lay doxadar te xam ne lay doxadar dafa def ak sunna te bis ba daane bis bi ngeen may jàpp bis bi ngeen jàpp kat xamoo leen ba xam bis bi suñu borom gërëm la wala déet kon nañ ko yóbbu ci bis sunna yi ndax bis sunna moom suñu borom gërëm la kon moo tax ñu yóbbu ko lay doxadar dundal nañ ko dañ ko def 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 di ñaan suñu borom mu yóbbu ci fi ñu ñëw ak jàmm nag di soññaat suñu mboole képp ku jaaral ci daara ji wala boog nga def ci ay jeexital wala nga xam daara ji di soññi suñu borom bokk donga yëpp di leen soññ di leen tànn loxo. waaw kon suñu Mouhamed Fall kàddu yi am na solo trop léegi li ñu la bëggoon a laaj rek mooy ndax daara ji gaa yi fi bàyyi woon yëpp yëg nañ leen doxadar gi. dëgg la bu dee ñi bàyyi woon ñëpp mooy comme mag ñi fi jëkkoon ak ñu ko ñu ko sos am na ñoo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ba tey ñooñu moom amuñu seen fay waaye am na ñoo xam ne xëy na tamit ñàkk communication da cee def waaye am na ñoo xam ne bàyyiwuñ ko xam ne suñu borom moom loolu nag suñu borom moo ko def ci doomu adama ñëpp dañoo bokk ci yam am ñoo xam ñor na leen am ñoo xam ñorul leen am ñoo xam ñàkk ci kumpa moo tax ñorul leen. waaw kon suñu Mouhamed Fall léegi ñu dégg ne ko noonu rek ñu déggoo ko noonu rek léegi suñu njiiri Cissé léegi ñu dox suñu njiiri Cissé léegi ñu sant ay kàddu. salaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi leen di nuyu bu baax mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu borom jéggal leen te jéggal ñu ñëpp defal ñu nëbbu saayir ak nëbbu baatin defal ñu loolu yi nga xam ne moo tax suñu borom bi ñu fii ci kaw suuf te muy ñu jaam ko suñu borom defal ñu nëbbu saayir ak baatin ba ni mu ko bëgg ci ñun ñu def ko noonu bu ëllëg kenn suñu boo wàccee te jeg na nga dugg ci kaw suuf ginnaaw loolu itam ñoo ngi nuyu mbooleem internet di nuyu maanaam mbooleem ñi nga xam ne ñooy suivre internet bi ñëpp ñoo ngi nuyu di nuyu itam si mbokki daara yi nga xam ne ñoo ngi bokkal jotaay bi ak mbokk ñi nga xam ne ñoo jaar ci biir daara ji ba léegi fi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu itam mbooleem waa dëkk bi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ñu watu wàmbu ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di jéem a def ak soññee rek ci jéem a def ci képp kàttan bi xam naa ne lii def la sax ñu tële la waaye lii ji def liñ ci man rek waaw comme ni ko sëñ Mouhamed Fall waxee léegi rek daanaka mën naa ko kàtt la mat na lépp waaye itam digal mooy lépp comme loo xam ne ñu diggante nañ ci jàpp ci kàddu kon bay woo ñu jéem a jëfe digal loolee rek kon foofu mu daani la suñu kàddam rek foofu lay jël suñu kàddu ñu ci tamit maanaam wàllu soññee ñi ngi soññi daal mboolem suñu mbokk yi dong yi nga xam ne ñu lañ seqal liggéey ci jamono ji ñu fi nekk ndax boo xoolee sabil wara ni mu ko doon leer léegi sabil wara mu yaatu na lool ndax dafa ëmb mboolem ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir ñoo nekk ci village te jamono ji muy toll yor liggéey bi ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo jaaroon ci daara bi ba génn lu ci leneen ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yeewu tubaab yëpp ci lan bokk waaye ñun suñu yaatal la wees la foofu dañoo bëgg maanaam képp koo xamante ni ab jullit nga rek la baax ñor la noo ngi lay tàllal loxo di la wati bisu sunna boo xamante ni ne sunna ñëpp ko bokk kon ñu ngi ci tàllal loxo mboolem ñëpp di leen tàllal loxo di leen ko tagaan te di leen xamal itam bisu sunna moom nga def ci sa alal denc lu réer la ndax lu muy yàgg ëllëg yoon xiyam dana ñëw ñu waxal ne lii ko yaa ko dencoon mi ngi jël ko jox la ko kon ñi ngi tàllal loxo mboolem maam yi jaar ci daara ji yëpp di bàyyi loo xel itam mboolem ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ji ba génn nañ bàyyi xel ne maanaam daara bu sottee bu ne ci jaar ci daara ji ba xam ne fa ba génn ñoo ko mën a sottal tey jii daara kooku yi képp boo fa demoon wax nañ ne maanaam mboolem la fay joxe ci dund lépp mboolem jaar ci daara ja ba jógee ko ñoom ñoo ko def ñooñee nag wóoru ñëw fulla wóoru ñëw fayda wóoru ñëw bëgg lu baax ndax damaa xalaqul jinna wal insa illa liya'budun
suñu borom moo wax ni soppu nit ak ñu jaamu te itam ñooñu ay nit lañ ñu ñëw ay nit lañ lépp luñ bëgg ci lu baax nag nit ñi itam mooy exemple lañ war lañu war doon ndax ñoom ñoo ñu jiitu woon ci yoon yi gis nañ ginnaaw seen ginnaaw jeexital yi fa def bu ci doon kenn képp muy sëriñ ku ne xam ne ak liggéeyam yàq ñëpp ngoy loolu nag kenn ku ne ci ñun ñi moo xam ñi ci bi daal ja wala ñu jaar ci bi daal ñoo jógee tànk yooyu sëriñ bi doxal boobee kenn ku nit ñi yéen jooju nga am xëy na nag man-man bi moom moo amoo waaye kenn ku nit ñun yéen jooju nga am léegi nag maanaam soo mënta am la gën a def lu sës rek ndax maanaam bu ma teg la suñu bëgg defet yaakaar naa moom addiyee ji laaj ci di ko ay barkeelu li dina ko bis bi kenn ku nit ñu yaakaar naa loolu moom laa war a toog ba tax na daal ñu jéem a def ak soññee rek ci moom mboolem ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ñu bàyyi waxee bu baax a baax ndax xam naa ne bari na ñoo xam ne yëf yi mu leen xëy na kay demande dañ cee gisee jëme ci dëgg rek wala ñu gëstu leneen waaye war nañ ko war a mën a bàyyi xel bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ne seq bi daal ja ñu ngi leen di soññ bu baax ñoom ñu gën a góorgóorlu ndax it lañ olof yi dañuy wax ne maanaam ndimbal la defee loxoy borom maanaam ñi nga xam ne ñoo ci biir daal ñoom it ñoo war a góorgóorlu fexe ba nas bu baax a baax samp ba dëgër parce que doxee dañu war a doxee moo tax mboolem ku leen di dégg rek suñu gisee seen jotaay yooyu ak seen doxin man jaaxee ñu ba tànn mboolem ñu jaaw ci daal ñu ngi leen soññ bu baax wutal nañ ko itam ay mbooloo yoo xamante ne ñoo leen di soññ ndax boo xoolee maanaam mboolem ñi newoon ci daal ji bari na bari waaye boo xamante ne kenn képp rek yor leen di leen soññ soo ko defee xëy na communication bi ñu bëgg mu jotee ko dëgg mën naa bëri jote noonu ba tax na maanaam ñoom ñooñu am na ci dañoo jël maanaam ay jëwriñ yoo xam ne dañ leen tax jëwriñ ji ne jox gàtt fukki ñoo xam ne moom moo leen soññi ngir maanaam seen ëddee jën war a joxe ñu di ko joxe jëwriñ yooyee ñu ngi leen soññi ñu gën a góorgóorlu baax ci liggéey bi xam ne maanaam ñoom dañoo jël liggéey mu lay teg ko seen loxo ña ñuy soññi itam ñoom it ñu ngi leen beral ab soññi ñu gën caa góorgóorlu baax a baax a baax te xam ne maanaam mbir boo di bokkee bëgg a dox te gisoo ko leen soññ xëy na léeg mën ngay fàtte waaye bu yàlla dogal da nga gis loo xam ne moo leen soññi war ngaa war a mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax léegi tax di nag bis la boo xam ne bis bu màgg màgg la jënd ay ngëneel duñ ko leeral kenn képp koo xam ne jaaroo ci daara ji niñ ko xamee bi yaa ngi ko gën a xam foofu léegi nag tey dañuy wax ne maanaam nit ku ne ñaari compte rek la am benn compte bi mooy mbagum day jooram beneen compte bi mooy mbagum càmmoñam sa mbagum day joor nag lépp loo jot dugal ne la woon naa ngi ne am nga bonus ndax saa su dugalee benn dañ la koy yokkal mbagum càmmoñam saa soo jógee ba def benn soo ko retiré dafa la ko nangul fii nag moom boo dugalee benn yokk la fukk te alxuraan moom moo ko wax li ñuy wax alxuraan moo ko wax te itam soo góorgóorlu ju baax ba ëllëg suñu borom di la fay su ma koy def moom doo sa dugg def suñu borom su ma koy def loolu jeexul suñu borom xëy na yow doomu aadama mën nga laa jaaxal waaye loolu jeexul suñu borom kon ñoo ngi soññaat suñu mbokk yi daara yëpp ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a bàyyiwaat liggéey bi xel rawat nañ ñi nga xamante ne ñoom ba liggéey bi ba léegi ñoom xamoon nañ ko fekk nañ ci laay nam sosoo woon comme ni suñu Mamadou leer léegi nam sosoo woon nga am ay dongo rek ñoo toog xalaat xam ne si war nañ ko war a delloo njukkal ñu xalaat ne nañ ko defal ak cant boobu muy def ba moom si ji boobu moom suñu wax gis ne maanaam moom li muy yelloo ak cant si ñun moom gisul loolu si boppam moom li gis rek mooy ñu dëppale ko bis ndax bis na moom xam ne benn saa képp boo ci jàngoon lan la tey bindal ay tiyaaba yëpp bis boo xam ne yow doomu aadama képp yaa ko yegg sa bopp duguma sax si waaye loolu noonu bi ñu koy def bi ñu toogee ci benn néeg ni xalaat ne dañoo war a delloo jukkaat maanaam doo ngay tëb doo ngay ñàngaay ñoom ñëpp maase loo xalaat loolu xanaa waaw boo nag jamono jooja doo ngay njàngaay ñoom ñoo xalaatoon loolu waaye bi nga xalaatee itam ndax nekku ne maanaam mbooleem waa daara jëpp ñoo toogal ci li dafa daal ñenn ñi ñoo xalaatoon bi nga xalaat bi rafet ñu génne ko ci biti yaatoo ko ba ci mbooleem ñi newoon ci biir daara yëpp dégg loolu ñu yaatoo ko ba mu dem ba ci daara tey bi ñëpp déggaale ko waaye yémate ñu yaatoo ko ba ci waa dëkk bi yëpp ndax daara itam xam nga ne boo dem ba ci dëkk garab samp daara jooju moom dala wut naa ñi defuloo ko dafay jàng kenn waaye da ko dafay jàng dafa koy tam mbooleem waa adduna bépp waaye rawatina waa dëkk ba nga xam ne ñoom la daara ji seen biir fi ne kon boo xoolee daara ji day mel ne ñun dëgg boo daara ji boo nee ba naan daara Tuubaa rek day mel ne ko waa Tuubaa ñoo loolu la mboolem membre yi newoon ci biir daara ji xam moo tax ñu yaatal yëpp xamal leen ne yéen waa Mbour diine bis bi dem na ba tool waaye day mën naa yéen a ko seen bis ndax ñi fi nekk ñëpp ay dongal yoo xam ne dañ fee root képp te ko sala dañuy wax ne maanaam ku roote ko sala feete kon tey ñu yor yëpp seen daara ba ñibbee waa Tuubaa Mboul ñoom dañoo war a def ko dundal kon ñoom it ñu ngi leen dal am cant di leen soññi bu baax a baax di leen wax ñoom ñu gën a feneen seen ndax te xam ne ñu ñoom bis bi seen bis bis moom ay jigéen nañ ci wala góor yi dong ay góor dong ñoo ko sos waaw bis bi de moom bi ñu koy sos comme li ma wax na ci njëlbeen mooy ay góor a ko sos lenn ci ay dongo ñoo toogoon rek xalaat xam ne maanaam delloo si ñu jukkal waat biñ ci xalaat itam yaatal ko ci waa dëkk bi yëpp fi ne ni bis mu ci àgg jàmm salaam da nga gis ne maanaam waa dëkk bi ñëpp ay teew góor ñi dañuy teew jigéen ñi dañuy teew mag ñi dañuy teew ñëpp ay teew jàpp ci liggéey bi joxe seen ëddiya fenn seen laxasaay la muy tàng tàng ak la muy tomboo koor teewut day yéen a ci naaj wa nekk liggéey bi ndax xam njëriñ li muy liggéey su ëllëgee
kon suñ jiw ji rek am na solo trop lan ngay tëjee rek di ko dafa am soññee. waaw jërëjëf sëñ Abdoulaye loolu de xanaa liñ ci def mooy tàllal loxo rek tàllal gi ñuy tàllal loxo nag yëmale ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo newoon ci daara dëgg la nag ñoo ci ñoom la war a jiitoo ndax dañuy wax ne ndimbal la ci fekk loxoy borom maanaam mbooleem ñi ci biir daara ji ak ñi nga xam ne ñoo jaar ci biir daara ji ñoo war a gën a góorgóorlu waaye nag yëmale ko foofu ndax lu baax moom soo koy def da nga ko war a yaatal bépp comme jullit nekk rek man cee mën a jëriñ kon yaatal gi ñu koy yaatal yëmale mu ci maanaam Touba Mboulo li ko wër waaye mbooleem waa adduna bépp képp koo xam ne la baax ñor na la daal ñoo ngi lay woo ci bis boobu ñi la ci daal wax tamit bis la boo xam ne muy bisu laytu xarit yi ñuy dundal fii ci Touba Mboulo tey tam gis ne maa xëy taxawaay xaw naa def ñu gis soñ ñu leen defal soññee di jéem rek def ay soññi suñu mbokki dongo yi ak ñi fi jaar waaye te yëmale ko ci ñoom képp kuy ab jullit daal na la woon naa ñu ne moom wala képp ku la asaloon la ilaha illa na la woon naa ñu ne soññee bi yaa ngi ci biir lépp loo ci mën a jàpp rek ñu ngi lay tàmbali nga jàpp ko ci noonu. jërëjëf suñu jërëjëf kàddu yi am na solo trop kàddu yi am na solo trop ñu wax suñu maam Cheikh léegi moo ñuy jàllale ay kàddu yoo xamante ni bis bu màgg boobu am na ko di laylatul xadar. bismillahi rahmaani rahim asalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di jiital ci nuyu Sëriñ Muntaxa xalifatu am bi tariqati muridiyya di ko ñaanal yàgg fi lool ànd ak wér waaye yéen a jëm am ci liggéey Sëriñ Tuubaa moo eggale ko comme ni ñu ko bëggee di ñaanal tamit mboolem kilifa yi diine yëpp rek mu kilifa tijaan yëpp waaye tamit rek ñëpp maa ngi nuyu di leen ziyaar bu baax a baax di nuyu tamit Sëriñ Basiru mi nga xam mooy borom daara ji di ko ñaanal naan yi ñu am yëpp mu eggale ko ba naan yeneen naan yi nekk si kanam mu àggale ko ni mu ko bëggee di jiital di nuyu tamit suñu max yi muy jëriñ daara ji nuyu sama jëriñ nga xam ne ñu ma laa fekk si daara ji tey jii di leen sant bu baax a baax xanaa kàddu yi moom yaakaar naa di mën a am solo yaakaar naa li fi jot li fi am solo lépp yaakaar naa suñu jëriñ ñu wax ne doon mën a ñàkk rek moo tax waaye ñu ngi leen ñu ngi ciy jéglu bu baax a baax si yëkkati gi ñu xam naa ñoom bu ñu yëkkatee kàddu sax ñun ñu yëkkati kàddu waaye ndigal moom jëf rek mooy yaakaar naa moo ci war di fàttali bis bi ñu gën ko fonk bu baax a baax di soñ mboolem bokki taal bi yëpp rek di soñ bu baax ñu gën ko fonk te xam ne man amila saalihan na si lépp lu waay def bopp ki nit def ak doon ab dërëm sax nga xam ne boppam boo ko defal te bu ko defee te selloo ko na xam ne suma jëf ju baax loo xam ne suma moo koy def ëllëg mu wan ko nañ ci góorgóorlu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo jaar si daal ñi nga xam ñoo nekk si biir daal ak ñi nga xam ne sax jaay ñu suñoo jaar daal waaye dégg nañ ne waaye daay dafa jëf daal boobu ñu ngi amoon ab bés kon ñu ngi leen ci suñu bu baax di leen ci tàllal loxo bu baax di leen dagaan lépp loo xam ne mën nañ ko daal ñu def ko lépp loo xam ne mën nañ ko seen kem kàttan ñu def ko bis bi nag moom am na solo loolu wax dëgg yàlla moom ñëw na ci alquran karim su borom tàgg na ko ci alquran karim xëy moo gën màggal guddug la yoo tax rek moo gën nga jaamu yàlla junni weer te loolu boo ko xoolee junni weer boo ko xoolee day mat juróom-ñetti gàtt ak nangam ak nangam kon nga màggal benn guddi rek te sellal ko nga am jaamu yàlla junni weer bi suñu borom nangu ko loolu yaakaar naa jar naa fonk bu baax a baax képp koo xam ne dégg na ko daal nga xam ne bu màggal koo xam ne waa daay tubaab ba ñoo koy màggal fii tubaab képp koo xam ne jaar nañu daal jëfe yaakaar naa ñëpp ñoom yëg nañ te ñu ngi leen ci suñu bu baax a baax képp koo xam ne man ci man rek nu mu toll rek ñu ngi leen koy kii ndax jëf ju baax moom du tuuti loo def lu mu tuuti loo si man lu mu tuuti rek ci ñu ko def loolu jëf ju ban tamit lépp loo xam ne lu mu daw tamit na nga ko jéem sori bul ci xeb dara te bul ci jéem a naaw dara tamit ñu ngi soññ boolem mbokki taal bi yëpp daal di leen wax ne bis bi seen bis la ñu ngi koy waajal bu baax képp koo xam ne yàlla def na ab tega mot la mooy addiya ji daal pour dundee ko bis bi nag góorgóorlu ba fii ak sorief yi ñu jëf mu fexe ba ab tega mat képp koo xam ne mat la nat ñu ngi koy ci sant bu baax di ko wax ne li moom nii rek moom lépp loo ci jëfe nga xam ne fi mu tubaab nga ko def te am na ak fay da nga xam ne boo ko defee te sellal ko wallaahi dana la fay kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw suñu maam si kàddu yi am na solo trop gannaaw rafetloo kàddu yi yëpp kon ñu jox suñu maam si rek mën a def ñaan bàyyi suñu ci si mu réeral pour que suñu maam si def ñaan. ok mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen di fàttali rek maanaam addiya ji nga xam ne moom lañ ci daan joxe te maanaam bépp membre boo xam ne bokk na ci daara ji te ne ci biir daara ji jamono ji bu dee mag la maanaam ñi woowee mag daara ji addiya mi ngi toll ci 4 000 maanaam juróom-ñetti téeméer ci la toll su dee ak gone mi ngi toll ci maanaam
juróom-benn téeméer ñii ci laas wala message def bépp koo xamante ne sa doom nekk na ci daara ji soo yàlla dogalee nga dem ba jot audio bi nga jàpp ne maanaam mooy sa soññee bi nga xamante ne moom la sa gone war a joxe ci Laylatul Qadr képp koo xam ne dangaa jaar ci daara ji ba jóge fi itam yàlla dogal maanaam muy wéyale ak liggéeyam nga xam ne léegi jul gi daal ci liggéey nga xam ne day jàngal alxuraan comme nit ñi fi nekk moom it dañ koy jàpp bokk nañu daara ji rek lam doon joxe lay joxe rek mooy juróom-ñetti téeméer lay joxe bu dee koo xam ne moom mi ngi ci liggéeyam te itam liggéey ba xëy na xam naa demee noonu mu ñu koy laaj mooy 6 000 francs maanaam junni ak ñaata ñu koy laaj ci lu man te itam maanaam am na ay jaayante yoo xam ne lu ci waay man it maanaam ko li ma ko wax rek di ko si man si waxee lu baax moom du doy maa amel saale fal na fii lu waay man ci lu baax ba tey te man koo jàpp ci liggéey bi itam ñoo lay tàllal loxo nga jàpp ko noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw kàddu am na solo te kon ñu bàyyi suñu maam Cheikh mu daal tàllal loxo yi ñu dëkk ñaan kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom bi moo gën a rëy. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu yéen nga xam ne ba nga am suñu vidéo fii ci réew mi ak ci bitim réew daa def YouTube daal di sàkku ngeen defee su ko defee daa la indil suñuy vidéo yëpp su ko defee nga di abonné daal di mën a commenter daal di gis bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko. lim soxla mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jóg